Ele vai checar. Andante ak Amadou Ba président Benno Bokk Yaakaar nga xam ni li ko Serigne Babacar Sy Mansour waxoon loolaa continuer futur président moo am jaar nañu fu ne galgal nañu fu ne xeex nañu fu ne. ak nga ne élection dina am. lu koy tee am bu élection amul réew mi génn mardim si ma subaana constitution jox li wax li ñu wax constitutionnel ñu génn candidat yi ku ne tañ sa bopp nga ni candidat yi wàññi ku leen nañ ko def ku ko def xam réew mi nag kenn moomu leen de borom dëkk boo gis ñu ko yaa moom dëkk ba te mënut a jubóog waa dëkk ba dañ ko ni yaa moom dëkk ba mu dee di dafa moom nit ñi yàlla mi leen bind leen moom. God have mercy upon us. yàlla mi leen bi yàlla. Wajo kii ko dal la ilaha illallah li ma jam rek wajo wajo ko dal la dal ma ngay fekk di naaw di jooy rek fa ana fekk ak pleur dakk bi toj na dakk bi Hey Allah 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 ko xamul wala fi ne nañ ko xamul mais ko xamul parce que asalaamaaleykum sama gaay maa leen di ziaré bu baax a baax di leen jox seen wàcc waaye di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko si tawfeex ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak Serigne Moustapha Mbacké ci numéro téléphone boobu noonu mais day ñaan tamit day li si xaar gaay avant may wax ci waxu Mbaye Pekh mi ma di leen wax ne leen programme président Diomaye Faye samay vidéo dama ko ciy jàllale mais di leen seetaan vidéo bi ba ci fin bi pour ngeen mën a jot ci programme bi quoi Ablaye Mbaye Pekh Allah démb Macky Sall la woon tey Amadou Ba suba kan la war a doon maanaam ñoom magi démb yi ñoom nii rek daal yéen fu tooy ngeen dak quoi jàpp nga ne instant bi Macky Sall c'est fini léegi Amadou Ba xëy na sa yaakaar ci moom nga ko wékk voilà quoi nga commencé classe Macky Sall te man li ma gën a jaaxal da ngeen préparer seen bopp léegi pour nekk ay opposant dem ngeen ba léegi yéen a ngi pare sax pour di wàcc ci ay mbedd ak yooyu laa ilaha illallah yéen ñu doon wax ay wàcc ci mbedd mi baaxul ay fitna baaxul affaire yooyu Ablaye Mbaye Pekh da mu nga woote appel à l'insurrection parce que nee na bu ñu fi reporté waate élection yi nit ñi dañuy wàcc ci mbedd bi kan ma la wax nit ñi dañuy wàcc ci mbedd bi noo def ba xam ko wala dangeen a wàcc pour wàcc ci mbedd bi bàyyi leen seen caaxaar yi Amadou Ba nekkal nit Amadou Ba Ibou Ndafa gëmu la ñim la booleel pour ñu ànd ak yow gëmuñu la man Amadou Ba ku am courage la quoi ku am courage la ku mën a muñe ngi noonu waaye muñ moom mën nga ko moom parce que man Amadou Ba yow li ngay dund yëpp ku mën a muñ nga daal wax dëgg yàlla waaye ba ngeen muñ rek yéen ñëpp ngeen àndandoo booloo seen xol yooyu muñ te xam ne c'est fini lii moo fi war a jeex ay magi démb dajaloo jël nguur gi bu kii joxe lekkee ba doyal paas moroom ji léegi ñëwoon fee daw buuba taw topp ko gis nga ñi lànk bañ a topp Amadou Ba ñëpp xam nañ ne Amadou Ba mënul gagner sax bureau de vote am lii moo tax ñu bañ a lànk bañ a dem parce que tamit ñaaw na ba pare da ngeen fay dem mu gën a ñaaw Mbaye Pekh moom nii la mas a mel moom nguur gu fi mas a ñëw tàggal na la sa juróom-ñaari maam mook Ablaye Wade yéen a ngi koy fàttaliku fàtte woo leen ko ba mu waxoon fi ne du mas a jóge ci Ablaye Wade di dem ci feneen Macky ñëw mu ne fi ñukk Ablaye Wade ak waa këram topp ci Macky tey Macky jeexal na moo nga ca Amadou Ba
fi mu toll nii di classe Macky Sall ay classe yu metti sax yéen li mu wax nii dégg ngeen ko bu baax xam ngeen ni fii kii moom pare na ci Macky moom naan kenn moomul sénégalais buur yoo xam dañ leen di dénk am réew ñu yaakaar na ñëw moom nit ñeeg loolu yëpp xam ngeen wax ji ko moom fii dénk ñu fi Pastef réew mi dénk ñu fi ñeneen réew mi yéen waa kër Ibou Ndafa yéen lañ dénkoon kan moo fi jàppee réew mi ne moom moo ko moom mu ngi noonu rek kon nag da ngeen di commencé yeewu nag paa yi ñooy paa yooyu nga xam dañuy yor ay kër yu rafet di yor ay oto yu rafet di yor ay terrain di yor ay tool te boo leen laajee luy sa liggéey duñ la ko wax lu dul damay topp président di ko taggal ay juróom-ñaari maam mu may jox xaalis di ma jox ay oto di ma jox ay kër lii de mooy seen liggéey dina jeex nag bu soobee yàlla ay fan moo ci des ba bu ngeen di xëy di def nii di compter ñaata fan moo leen fi dese dee leen ko compter bu baax te xam ne li leen fi dese bareetul ci kàttanu yàlla. Karim mooy suñu président. Karim mooy suñu président. Karim mooy suñu président. Karim day bokk par la force day bokk. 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 Karim mooy suñu président. Karim mooy suñu président. Karim mooy suñu président. Karim mooy suñu président. gis ngeen waa PDS mii ku yaboon nag ñu def benn cotisation ñum ñi taaj leen fi benn bërëb xooyal ay glace di leen ko jox ñi seen xol yi dina dagg de man musuma gis ñu ñàkk gëmee yàlla ni waa PDS c'est ñun dañoo wax Macky Sall Ibou Ndafa ak waa këram mi ndekati bari nañ fi ay morom de ndekati ñun suñu réew mi bari na ay Ibou Ndafa PDS APR ak waa taxawaalu Sénégal ak yenn mbojo yi ku mel ne ay yàgg baax ak ñooñu maanaam non Sénégal faaw ñu raxasaat ko moo tax dama leen di ñaan rek ngeen jëli seen carte yéen ñi yor seeni carte téye leen ko ba mu dëgër te le 25 février ngir yàlla le 25 février xaaral ma woon leen yéen ñi nga xam ne mosoo leen dugg si ay urne di voté diglu leen li ma leen di waaj a wax dama yorul enveloppe mais kon dama leen di won soo leen duggee ca seen bureau de vote wala boo leen ñëwee ci école ba ngeen di voté wala lieu ba ngeen di voté laajte leen wala ngeen jël takk der ndaxte école de vote yëpp di ngeen fa dem fekk fa ay takk der yoo xam ne ñoom ñuy yor sécurité bi boo ñëwee ba ci benn takk der nga won ko sa carte d'identité wala koo xam ne leer na la ne kii yàgg moom yéen a bokk fa leen jëm nga ne ko sama carte d'identité ngi nii dama bëgg a xam ban bureau de vote laay wote moom mu xool ko ne la demal fële foofu la boo fa demee dugg ñëwal ci ñi nga fekk ñu ran noonu dinañ la wax ne la demal ci kële boo eggee danga koy jox sa carte d'identité bu ko defee nga dem fa ñu rangele kii ya balaa ngay dem sax dina la vérifier ba xam yaa ngi ci fichier électoral beeg yooyu boo pare da ngay jël foofu ay xob yañ fa teg bu lijjanti benn xob bu dul borom sikkim bi def nii ki nga xam ne sikkim bi daa commencé fii ñëw ba fii soo jëlee yooyu yëpp ba dugg ci benn pax-pax bu def nii benn affaire buñ wërale nga xam ne foofu yow kese ak yàllaa fa nekk ngir yàlla jëlal waa jooju nga xam ne sikkim bi daa ñëw commencé fii ba fii boo ko jëlee nga téye ko ci sa loxo yeneen yi ci des yépp dajale ko ba mu ron
nga dugal ko ci biir poubelle bi waa ji nga xam ne sikkin bi daa ñëw commencé fii ba fii bosam bu ko dugal ci poubelle bi téye ko yeneen yi nga dugal ko ci poubelle bi boo paree nga jël bosu waa jooju nga xam ne sikkin bi daa ñëw fii ba fii ngir yàlla jëlal bosam nga dugal ko ci enveloppe bi nga lay joxaale boo ko ci dugalee ba pare bul ko jàpp di ko mar nii di ko mar pour di ko kepp bul tëj bul def noonu dugal ko ci biir nga tëjaat ko nii tëj ba bul kol bul mar bul taf si ngoom bul def dara yow niñ ko tijjee noonu tijji nga ko dugal ko tëjaatal bul kol bul mar sénégalais daa taamu ay affaire dimbali leen di ngir yàlla boo ko kolee sa vote du baax boo ko maree sa vote du baax kon li nga mën a def mooy dugal ko nga tëjaat avant bi rek nga dem boo demee ba ci kees googu nga suru xal ko ci nànk dellu si waat capp sa baaraam ci encre bi fomp dem signé ñu jox la sa carte d'identité nga dem sa yoon lii mooy vote lii kese la amul nekk fii ay complication yi di nii def leen ko ni ma leen ko waxee quoi ngir yàlla ngeen noppal ñu le 25 avant midi carte gi leer bu ko defee ñu mën a jóge ci Sénégal bi jëm ci beneen Sénégal bu bees man de wax naa leen moo xam ne moom laa mënoon prochainement dinaa dem uti enveloppe uti bulletin Diomaye pour gën leen kaa expliquer parce que sénégalais dafa am ñoo xam ne dangay wax ba pare mu mel ni ay chinois nga doon làkk dinaa indi fii bulletin Diomaye indi enveloppe pour mu gën a leer dinaa ko def bu soobee yàlla. joxe hélas. ponk bu njëkk bi nga xam ne moom mooy yeesalaat suñuy institution ak am yitte fii ci Afrique dañ koo tënk ci ñaari taxawaay bi si njëkk mooy naka la ñuy tabaxaate yile institution ak am yitte boo xamante ne day mucc ayib ci biir Afrique waaye am ab administration boo xamante ne itam kenn du ko mën a dut baaraam waaye sax day nekk njariñ loo xamante ne ngir sénégalais yi la. ñaareelu poñ bi moo nekk naka la ñuy amee ab administration bu mucc ayib boo xam ne sénégalais yi dafay nekkal ci kaw loolu ba ca njëkk mooy fexe ba kóolute am ci diggante citoyen yi ak li nga xam ne mooy administration bi ñu fexe moom mu gën a mucc ayib moom bi la administration ci kaw loolu dinañ fexe ba dëggal li nga xam ne moom mooy convention collective yi war a am diggante état ak syndicat yi ngir ñu respecté li nga xamante ne moom mooy engagement yi ñu jël yu wékku ci yi nga xam ne moom mooy modalité yi ñu jëloon ak durée maanaam guddaay gam waroon a gudd lépp ñu tënk ko ba nga xamante ne lu yanu maanaa lay doon dinañ fexe ba aussi fexe ba administration bu ci nekk nga mën a amal ab manuel de procédure boo xam ne nag ci ñaari at képp lay wékku bu baree ba bari mu ànd ak li nga xam ne moom mooy code de déontologie maanaam doxalin ak jikko bu baax dinañ amal ab audit ci effectif maanaam audit ci ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ak ba xam seen liggéey méngoo na ak seen xam-xam ba ñu mën a kattanal bu baax a baax li nga xam ne moom mooy suñuy koom ba fexe ba lépp mën a mucc ayib dinañ teg itam ab benn mécanisme maanaam doxalin woo xamante ne assurance qualité interne lay doon maanaam mbir la moo xamante ne day wóor day baax te ci biir lay nekk ba fexe ba lépp loo xamante ne war nañ koo liggéey ci biir liggéey bi nga xam ne am na ci entreprise yi mu wekk ci yoon ba service public bi mën a mucc ayib dinañ defar ab office boo xam ne nag li koy tax a jóg rek mooy day fexe ba xeex li nga xam ne moom mooy injustice ci service yi nga xamante ne administration bi mi ngi koy jox ñi nga xam ne ñoom ñooy citoyen yi ba citoyen yi dinañ mën a plainte ñaareel bi ci ponk boobu mooy fexe ba yeesal suñu administration publique ngir mu mën a joxe ay service yu mucc ayib ci kaw loolu dinañ teg service boo xamante ne nag day numériser maanaam lépp loo xam ne ñu ngi ko doon def ci wàllum këyit dañ koy dindi fexe ba mbir mi nekk mbir mu digital ñëpp mën ci am accès waaye dinañ yeesal itam façon bi nga xamante ne moom la ñuy recruter ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci administration publique ñu def ko par concours ak appel à candidature boo xamante ne képp koo xam ne jël nañ la ci rek dafa fekk ne da nga koo mérito dinañ fexe ba ñëpp respecté li nga xamante ne itam noonu la ñuy doxalee ci diggante employé yi ba ku ci nekk lay sa mission lay sa rôle nga def ko te doo gaañ keneen ki nga xamante ne yow yaa ko ëpp doole ci liggéey bi le dinañ fexe itam ba teg benn façon boo xamante ne évaluation day am ba ñu xam ko bu baax a baax ku ci nekk lan mooy sa performance maanaam lan mooy xarañteefuk sa liggéey dinañ teg itam benn politique boo xamante ne nag day saytu li nga xamante ne moom mooy xarañteefuk liggéey yi ngir fexe ba ku ci nekk ñu mën a saytu sa liggéey saytu bu baax a baax li nga xamante ne yaa ngi koy def ba
accessibilité maanaam ñëpp jot ci liggéey bi ak naka la ñuy kattanalee li nga xamante ne moom mooy xarañteefug liggéey bi ba askan wi maanaam citoyen bi ci boppam saa su ne lépp loo xamante ne soxla na ko mu mën cee jot waaye loolu nag day wékku ci li nga xam ne moom mooy transparence ak lii li nga xam ne moom mooy jukko ju baax ak doxalin bu mucc ayib. ñetteelu poñ bi mooy fexe ba secteur yëpp àndandoo seen liggéey mucc ayib loolu nag dinañ fexe ba def ab appel à candidature ngir yenn liggéey yi fonction yu mag yi nga xamante ne ñenn ñi dañ ko soxla ci wàllum parapublic bi fexe ba recrutement yu jëm ci wàllu civil yeeg militaire yi yooyu yëpp mu nekk ci concours boo xamante ne kat ñëpp a ciy tolloo kenn du ëpp doole sa morom ca tàmbali ga dinañ fexe ba itam association sénégalaise de normalisation ci mission bi nga xamante ne jox nañ ko rek ñu gën koo kattanal dinañ liggéey ci ngir gën a wéral li nga xamante ne moom mooy contrat de performance yi ci biir administration ba pare dëgëral bu baax a baax jëf ju baax ba képp koo xamante ne yaa nga ca loola rek da nga cey gën a farlu waaye dinañ kattanal li nga xamante ne itam muy njaaxaanaay gi administration wala tëddee njaaxaanaay ba lu jëm ci wàllum militantisme politique maanaam far ci wàllu parti politique sangam tax rek lu la neex nga def wala jàpp ne war nga am poste sangam loolu yëpp également dinañ ko jéem a xeex. dinañ teg itam benn loi boo xamante ne rek day maye képp koo xamante ne sénégalais nga rek nga mën a am accès ci information publique parce que loolu mooy tax citoyen bi mën a xam bu baax naka lay taxawee ak nguur gi li muy liggéey ci lan la tegu ba xam tegu na ci dëgg wala teguwul ci yoon te loolu day gën a leeral li nga xamante ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu leen dénk. dinañ teg itam benn rapport boo xamante ne chaque année incha allahu rabbi dinañ ko publier ci ministères yi ci institutions yi ak lépp loo xamante ne rek ci wàllum état la bokk. gis naa lu wér waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz borom kër ngaan nag ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba baatin ba wër ko lool waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tal gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ dina tal mbàkke yaaram yaa ngi nii gaañaa ngi ñi ngi lay seetaan waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ñi ma fasu Serigne Abdoul Aziz ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdoul Aziz kon mbàkke yaaram fas gi lan moo waral fas waaw sëñ Lamine fas gi dama bind ak xasida ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam te xam nga buñ ne sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara te ñoom ay cheikhul murabbi lañ dañoo yilif mboolem jàngoro mboolem docteur dañuy docteur mbindeef yi ndax kuy jébbalu sëriñ da nga daan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira kon yittee àdduna dafa jiitu waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere comme ma ne la biirun baarun sasa saxit mujj waxaaf jana fa min moksin xam nga xeet loolu moo la wax ay jat la te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waaw néew kattan waaw jafe-jafe néew kattan ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram moom gàllaaj gi moom jàpp na moo gàllaaj yu tula xeeti gàllaaj yu mel noonu yam waaye daal waxtu woo ko takkee mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu ndax suñu taa dafa wax ne danga nan ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yaafa moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg waxtu woo ko takkee bu soobee yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort waaw moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp ay ci sama gaay mu ngi noonu kooku mooy Serigne Abdou Aziz Mbacke di setu Serigne Baara Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngoro ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz Mbacke bu soobee yàlla sa aajo dina faju mais yor na fas goo xam ne loolu képp ko tax a jug incha allahu rabbi daal ku jokkoo ak Serigne Abdou Aziz Mbacke bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf kon nag Serigne Abdou Aziz Mbacke ngi noonu jokkoo leen ak moom ci numéro téléphone boobu